sama mag la yàlla di koy def na ko xalifa dem ziyaare nañ leen bu baax ziar leen comme niñ koy defee yéen seen émission jotaayu ndaw ñi soxna Coumba Dieye di ko présenté tey nag ñu ñëw fii si Kër Massar Jaxaay am ay xale yuñ fi dalal xanaa balaa ñuy sori rek ñu bàyyi leen ñu présenté wu. waaw salaamaaleykum di leen dalal jàmm di leen wax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax salaamaaleykum waaw man maa ngi tudd Masek teew si jotaayu ndaw yi nii di leen bëgg di leen siyaar ba si kanam. waa nga jox ki nga dendal moo nuyoo présenté wu. waaw salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wax yéen ñëpp maa ngi tudd Papa Faye di rafetlu si teewaayu émission bii nii di jox ki mu jëm commencé ba si kanam rek yeggale. ok soxna si nuyu la ziar. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay tur bi maa ngi tudd nag Nambaam ñëw si jotaayu ndaw yi. ñu nuyu suñu maman bi présenté wu. waaw soxna Coumba Dieye maa ngi lay nuyu bu baax yéen mbooloo mi ku si nekk maa ngi lay nuyu tur ak santam di leen dalal jàmm. tur bi man maa ngi tudd Seydou Diouf waaw maa fi nekk yaayu xale yi soxna Coumba Dieye maa ngi lay déglu rek si kanam. waa kay ginnaaw bi ngeen nuyoo ñu jaajëfal leen bu baax tey nag ku ne xam ne dañ fee ñëw waxtaane benn thème boo xam ne ku ne xam ne ñu ngi jubli si tabaski bi te tabaski bu ñëwee diggante jeunes yi comme que ñun ay jeunes lañ jotaayu ndaw ñi lañ wax tey ma sekk ñu war a waxtaane ndaw ñi bu événement jotee ni ñuy def seen comportement ñu may la nga ibbi foofu tuuti comportement ndaw ñi si événement. waaw mais comme man ni ma koy waxee chaque jour parce que comportement ndaw ñi ci événement période tabaski wala korité wala ñoom seen xam nga dañuy mel ni ay maanaam ngeen baal ma si kàddu dañuy mel ni damuy gis yàpp benn instant muy góor ñi di jigéen ñi benn instant mais toujours jigéen ñi laay jox toor benn instant xam nga ñoom chaque jour rek pour ñoom tabaski bu amee wala korité wala 31 décembre dañuy mën a profiter aussi yenn brode yi quoi du ma ne gentleman yi mais gentleman dafa bëri façon quoi benn instant loolu laa mën a waxee instant yi pour l'instant mais nag buñ xuusee ba ci biir dinaa la wax lan mooy gentleman benn instant tamit quoi waaw di leen bëggee daal. waaw nga jox papa mu wax foofu. waaw man moom foofu am naa lu ma ciy wax du bëri quoi comme ni Seck waxee noonu rek di lay wax ni tabaski jigéen ñi dañ ciy profité góor ñi dañ ciy profité dafa nekk loo xamante ni si daal gars yi dañ koy yaakamte surtout jigéen ñi quoi man jigéen ñi laay gën a blâmer ci loolu tabaski dañ ciy profité góor di ci profité. mais profité tabaski jigéen ñi ñooy profité góor ñi mais ban façon profité la ñuy def. waaw jigéen ñi façon profité bu ñuy profité mooy que ni parce que jigéen da ngay nekk ak sa far tabaski jot nga ne kat far bi dalaa war a jëndal ay prix wala mu defal lii wala mu defal la laa te góor dafa am góor yoo xamante ni kenn du leen imposé tamit benn instant léegi yow loolu noonu ku góor da ciy profité tamit benn instant ne bu la jëndalee prix bi tamit yaa am gën a xam na nu muy demee benn instant. waaw tegal foofu sa baaraam ma laaj Namba mi ngi dendal yéen événement bu jotee da ngeen di sëkkatal góor ñi pour ñu jëndal leen foofu. événement bi yéen ak xale yu góor seen comportement. événement bi moom pour man moom soxlawuñu ñun daraay góor pour man ñoom di wax ak yow xale yu góor dañuy nekkal xale yu jigéen ñi ba événement ñëw ñu jël seen téléphone yi fay ko. juumuma. xal leneen. mais ma sekk juumuma de. comme ça xale yu jigéen xale yu góor ñi ñëw maanaam yow papa yow rek leer yow yàlla dafa yow ma sekk yow doyul woo si dara yow ma sekk. dëgg neexul de suñu borom la loolu. yéen waaw déglu may xasante gi dafa teel. dañuy laajte da ngeen a wax ba pare da ngeen koy may moom. waaw na dem waaw waxal Namba waxal nànk waaw pour man moom wax dëgg fa neex man pour man sama kii man Namba Ngom soxla ma daraay góor. loolu ay wax la booy. man moom soxla ma ay cheveux naturel moom. tabaski benn jour la ma seet. yaay wax li yow. tabaski bi benn jour. kese bàyyi ko mu wax. benn du tax nga jaay sa ngor ndax alal man ma wax dëgg fa neex yàlla soxla ma daraay góor liggéey wàcc lu ma solo sama bopp si ko ba ci suuf du góor a ma ko defal maa ko defal sama bopp. 21e siècle xamul ngor. loolu de mooy yéen a xamul ngor. yéen a xamul waaw déglu ma foofu noonu tuuti avant ñu jot suñu maman Seynabou xale jigéen dañuy profité mais profité ba dañ leen di laaj cheveux naturel foofu ngeen xuus dañ leen di forcer pour ngeen jënd cheveux naturel wala yéen bu jotee naka ngeen di dundee ñoom daal forcé la cheveux naturel bi force la. gis nga Coumba Dieye man loolu gis nga man su ma nekk ak par exemple nii sama copine nii quoi ba nekk ba tabaski jot bis boo ma laajee cheveux naturel wala nga ne ma yow dootoo laajee di kenn cheveux naturel man. loolu ay góor la lu leer laa la wax
looy def noonu kon buñ la laajee loolu. xam nga nit am na yenn yoo xamante ni si xoolal xel moo koy def quoi. imagine toi ma nekk yow ba tabaski jot man góor yàlla quoi su ma lay may nekk lu yaa may imposé wala di ma laaj naan lii laa bëgg wala lii laa bëgg yow da ngay gis yow borom jabar sax dañuy dégg saa yi tabaski jot ñu naan sama jëkkër ay jëndal ma xaru laadum wala xaru lii lan mooy loolu tabaski du loolu quoi kon ñoo xam ne kon célibataire yi ñoom comme borom kii ñooy def la kon célibataire yi ñoom xanaa ñoom lu ñu def mooy loolu noonu waxal loolu quoi bi du loolu comprendre nga yéen da ngeen ñuy laaj yaa ngi dégg ay yéen de yow Namba yéen a ngi xulle leen ba góor ñi laaj cheveux naturel ak jesner wala xamu nu mu demee mais man moom dama am yaay am papa mais bu laalee benn soxna ba pare moom xale bu jigéen daal ba tabaski bi ñëw moom warul loolu la yaa ko yëkkati nga jox ko yéen a amul ngor ci jëm boppam mais déglu ma jox bi force la jox bi du force de pour man jox bi du force waaye ñoom yéenay am ngor goo xamante ne tabaski ñëw na ngeen bàyyi seen ni ngeen ñi fay mais dama ni waaw wuy ma ñu ñëw si fay téléphone bi ñu ñëw foofu dani boo nekkee ak sa copain moom bu nekkee copain am ba tabaski jot bu ko defee ma ne ko kooku dalaa buggul comprendre mais bu fekkente ne da nga nekk sa copain comprendre moom bëgg amul man gëwuma ko mais problème man ku ma jox cheveux naturel da nga may jox naturel amul wax non lu leer waxantuma nga ñaan ma ko ne waxantuma waaw xam nga tem baa ngoog jotaay ndaw ñu mais ñoom yéen ndaw ñu loolu rek mooy seen mooy seen mais yéen bu ngeen nekkee jigéen ba événement jot yoon la ngeen defal le non bu dee kii ma bëgg dama koy defal pire sax loolu la yàlla dogal mais kooku ma bëggul moom moo ñëw ne daf may proposer ne daf may nax man ko kañ naxante benn instant dëgg neexul su ma joxee su ma laajee cheveux naturel laaj ma jesner man téer laa dama koy def fan yi ñaata gel laa am yu ngay am dara du ci dëgg benn instant dëgg neexul lu leer mais ku ci nekk tactique de jeu bu may jeeg yow Algérie Sénégal tactique bu ne génne nañ ko mais niñ see génn benn ba mu ñëwee di ñu dof loo lan lañ ko def suñu mbaraan bu bon la dëgg neexul ñu avancé waaw léegi teg leen foofu seen loxo ma ñëw suñu maman joxal ma ko micro bi moom foofu ma laaj ko si tuuti moom mu wax ñu événement bi ak xale jigéen yi doom yi yow xam naa maman nga am nga ay doom da ngay toog gis benn xale jóge fële indi cheveux naturel indi jesner seen yaay di seetaan loolu est-ce que yoon la te mënuñoo lijjanti fan lañ ko jëlee ak yooyu. man d'accord naa ma sekk parce que ma sekk li mu wax dëgg la parce que xale jigéen ñi léegi. ñoom daal dañoo gëmatul sax pour ñoom waruñu dem liggéey defar seen bopp ñoom pour ñoom lu ñu war a am xale góor yi ñoo leen ko war a jox ndax lan cheveux lan mooy cheveux benn greffage la rek xool li ma gëm man te mi ngi nii ma teg waaw dafa leer ndax cheveux nekkul dara xale jigéen yu bëri cheveux moo leen yàq ku nekk yaa ngi jur doom di boot ndax cheveux la ko yóbbee pour lan du ma dem takk sama sër dem liggéey su ma ñëwee sama yaay ma indi ñu daje si kër gi kenn du namm dara lu tax kenn du namm dara parce que suñu dajee si kër gi li paa bi di indi ñu bokkoo ak mère bi day neex mais sa doom ñëw indi cheveux am laa jox ko sa fan la ko jëlee mais noonu la sa doom jox xaalis rek nga kontaan waaw bu la indilee doom téyel parce que comme bu indee cheveux wala bu indi xaalis doo wax bu indee doom téyel parce que li indi cheveux mooy indi doom parce que xale bu jigéen moom boppam fu ne mu dem fa néeg góor bu ne mu fëggu ko mais man daal xam nga lu ma gëm su ma nekkee xale bu jigéen nekk ndaw damay dem liggéey takk sama sër dem liggéey weer bi dee ñu fay la nga fas sa soxla ak a neex dina neex si yow boo toogee nag man de pour man yaay pour man ni ma nekkee yaay ni pour man doom bu réglé bu indil ma jëkkër borom kër bu baax bu boobaa man tamit dinaa ko teral si kanamu ay nawleem ndax man loolu laa xam ndax ñu tàntal la koñ ak a neex boo Seydou mu ñëw jàng ko neex na torop su ma sañoon na xale bu jigéen bu ne di nga ko am bu Seydou jàngu rek dem ba ñëw jàng wala ñu pelloo ko ñoom ñaar ah waaw nga mel ni foofu maman di suñu maman Seyni bu wax dafa am solo parce que xale jigéen ñun bu ñu nee jotaay ndaw ñi dañuy toog chaque jour bu ñu defee émission rek pour ñi nga xam ne ñuy seetaan ñu jëlee si jàngat te lii nga wax rek dafa tax ñu war a xam ñu war a jàng bu baax nga paasal man foofu Namba micro bi ma am lu ma ko si laaj li suñu maman wax liggéey est-ce que yéen tamit war ngeen a yaakaar événement pour góor ñi defal leen ngeen mën a sol jasnes wala ngeen mën a def cheveux yow yaa ngi liggéey. moom maa ngi liggéey. man moom maa ngi liggéey yomb na de. man maa ngi liggéey man yaakaaruma góor di ma solal ay kii yaakaaruma ko man duma yaakaaree si góor ay cheveux naturel xalaatuma ko sax gis nga man maa yow fajar dem ñàkkal sama bopp nga zaaru ma sekk yi boo yaakaaree si ñoom ëllëg di nga lonk su mel ni papa na papa yàlla dafa doog moom papa dafa amul liggéey sax papa amul liggéey gis nga ma sekk mi nekk ba day xëy di compter papa lampe yi potu lampe boo gis yaa ngi fa gis papa ne fi dajju toog moom potu lampe sax yaa naka ñoo tolloo
moo pot lamp ñoo tolloo. jigéen ñi man la ñuy wër man aw ma liggéey ñu may wër. damaa xew loolu la yàlla dogal. xam nga problème bi mooy xale yu jigéen ñi ñoom loolu lañ gën a bëgg koo xamante ni si amul liggéey. xam nga tey ji papa bu nekk ci ko bi nekk benn jaaytaar. heure 8h jot mu xëy xoolal nalaw ba 10h yeewu laaj ndëkk benn essence nga dem gayaan ba 5 nga dem football ñëw yaa ma gën a xam nga solu ba naa romb ñoom ñi ñoo ne grand jox ma sa numéro la leen njëkk a wax ñoom ñii ne romb ne la grand jox ma sa numéro tey jii nii kii nii bu la laajee numéro da nga koy jox après nga am noo def ak moom mi ngi nii laaj ko mooy loolu noonu yaa ma gën a xam non exemple laa la jox exemple seen genre gi laa la exemple laa la jox seen genre gi Kumba Jee affaire bi du papa man dama bëgg jigéen mais affaire bi du Papa Faye. non si lu leer quoi benn instant quoi. dama bëgg jigéen mais ban jigéen laa bëgg ki may bëgganteel mais képp kuy ñëw di naxanteeg man ñu naxante ba mu neex déggoo li ma la xanaa yow yéen seen genre yi laay wër di événement baa ngi nii lu la xañ jàmm yow. nga ne naa ay sëfana. te téer la daa mën a ñaw loolu la yàlla dogal da ngay ñëw mu ñawal la nga am noo def ak moom mais naxaate gi dégg naa da yéen tëyër yi da ngeen di jël jasnees jàmbur ak sëva jàmbur teg fa ne la yow laa koy ñëw fi wéttali ma mu ñëw rek wéttali la foofu daal def neex. xam nga ni wéttali ma nga ñëw wéttali ma ñàkk connaissance ñàkk. est-ce que yéen naxaate la. waaw wallaay la Habib defoon rek. non man li Habib defoon Habib la quoi mais man li may def man Seck. maa ngi koy def quoi. mais boo mooy li may wax chaque jour rek. li may wax chaque jour maman nga jégal ma ci kàddu gi mooy li ma doon wax chaque jour Kumba Jee xale yi 21e siècle gi ñoo yàqu bëgg góor te looloo am. yéen a bëgg jigéen. déglul fa laa jëm te ñun dañoo bëgg jigéen lool te loolu jamono bii looloo am. mais lépp si jotaay ndaw bi la rek. jotaay ndaw ay ndaw lañ ay ndaw ngeen yëfu ndaw ngeen. ndaw gu bëgg lu baax toog sa peggu yaay. laay walaay. ndaw gu bëgg lu bon topp mbedd mi di dem loolu taxawaalu rek waaw joxoñu suñu maman Seydou comme ndaw bu bëgg lu baax day toog si pegg yaay pour yéen nan ngeen di def ba récupérer xale yi ñu toog si pegg yaay papa kañ ngay déglu. man d'accord naa benn côté d'accord na àndaat nii rek man xaw ma woon ne ndaw ñi dañuy def ba événement jotee ñi fooyee seen bopp daal ndax ay sëva xale yi daal man daal xale yi léegi dañ maa jaaxal ndax xale yi léegi pour man événement bi da ngaa war a toog seen kër ne ci liggéey soo liggéey pare sol sa yëre toog si biir kër gi ba ngoon jot ngeen veillé si biir kër gi toog foo kafre mais man daal gis naa Tabaski jotee ñuy waajal ay boîte guddi waaw lan daan sos dañ koy jël tegee ko ne dem sol seen yu baax def ay soirée daal dem soirée fanaan fa def lu leen neex buñ dikkee tam comme d'habitude mère du ñu wax dara parce que sa doom bu waree toog ci kër gi dem soirée jour événement Tabaski lu doy ni Tabaski nga war koo màggal yow léegi yow nga dem nekk si xale yu góor yi ba heure bu la neex nga ne yow Tabaski bi daal neex na pour man loolu du Tabaski bu neex de Tabaski bu neex da ngay gëm sa diine xam li nga doom man daal pour man doomu nit ku yiw lu yiw daal lay def man loolu laa xam waaw waaye xale léegi daal maanaam jamono gi daal xaw ma moo dëpp xaw ma dafa dëppoon ñu ko daal man daal comprendre ma daal xale léegi boobu nañ bët ñime nañ parce que ñime nañ ñime goo xamante ne seen yaay yi sax xëy na peut-être li ma doon wax sànq rek parce que xale yi dañoo wow bët léegi parce que ñoom ni ñu dundee seen vivre léegi bu njëkk ñun xamul woon loolu ñun xam nga lu ñu xamoon da ngay ñëw toog waxtaan dem paa bi ne ah kii ñëw na fi yow lay seet de bu ñëwaatee bu fekkee bëgg nga ko waxal balaa mu fee ñëwaat mais léegi xale yu jigéen ñi xaar ñu soxla woon ñoom ñooy dem fekk xale yu góor yi ah waaye xale góor ñu ay góor lan rek wax dëgg yàlla góor moom góor nga rek parce que jigéen nga bàyyi këram dem sa fekk la sa kër ah loolu sax mais maman Seynabou mais yéen est-ce que yéen a ngi éduqué xale yi tamit pour dem bi ngeen tere leen wax dëgg yàlla ñu ngi def lu ñu mën parce que xale li ñuy wax si biir kër gi ak bu ñu génne si mbedd bi da ngay gis xale bu génn sol lu yiw su génne rek te mu ngi jël saagam def ci sërëb su génnee dem sol lu ko neex parce que xale yi man damay toog ci mbedd mi gis lu ne man daal maa gis lu ne di naan ku toog ci mbedd yaay gis lu ne gis naa bu ne ma wax dëgg yàlla bu ne gis naa ko waaye nag maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla sotti daal parce que nit ki soo koy ñaan da nga ko ñaan yal na ko yàlla sotti daal daa di ñaanal maa leen di ñaanal daal yàlla mi nga xam ne moo mën te nga xam ne mooy soppi doomu aadama yal na ma yàlla soppil xale jigéen sama njaboot ak njabootu keneen yal na yàlla soppi ñëpp wasalaam préparé sabar yeeg soirée yeeg yéen daal moom Tabaski bi daal noonu la ngeen ko bëgg a jàppe wala bokkoo si loolu
waa kay ñu ngi lay jaajëfal bu baax suñu maman Seynabou li nga wax am na solo te defe naa ni ku dugg Al Amine TV ba seetaan ko rek di nga xam ni yedd nga xale yi daal delloo si nga leen te tamit képp ku nga xam naroon na say def naka su dul noonu rek di nga arriéraat ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaye yow soxna Namba yéen tabaski bi yéen nan ngeen koy waaj yéen xale jigéen yi. waaw ñun moom ñu ngi waaj tabaski bu baax man moom maa ngi koy waaj. maa ngi koy waaj pire sax. noo koy waajalee. maa ngi koy waaj fas yéene takk sama sëba bu baax te duma ko jëlee si góor nag. maa ñaqal sama bopp. te sama bu baax. yaa dafa dogal ñun moom dañuy bokk suñu mbootaay ñun. fas yéene def sabar gu baax. sabar dafa leer. fas yéene def sabar ju baax. mi njaay ñëw tëgg ko ba mu neex ñu fecc ko ba mu neex pour fanaa la sànni ko def lu ñu saf. waaw. sama yaay si boo ko bëggee teg moom. di nga yow yaa ngi liggéey lu jënd suba 150 mi def sabar. pire si yow. déggal lii dañuy natt pire di def sabar te duma ko jëlee sama yaay séeréer bu moom man su ma bëggee baax moom. boo dëgg fa nekk yàlla bëgg a baax bëgg a lang comme xale jigéen ñu koy defee man. danga koy déglu. dama koy déglu pire ndax moom lu mu wax moom jëlee naa si njëriñ su ma bëggoon def lu bon sax naa ko dindi. man du ma topp ma yow ma sekk papa yow du ma leen topp ndax yéen ku bëgg a bon moom. yow doo dégg yow doo dégg sabar. yow lu toll mais bàyyi léegi dégg ma mais yow dégg ma papa yéen nan ngay waajalee sa tabaski. waaw man moom non di question guddi jot man moom ku ma jëy xam nga tabaski keroog ndeysaan dama doon xëy quoi sànq maa ngi dégg kii naan papa du xëy mais ndeysaan xamul papa naka nekk waaye baax na may xëy quoi ma dégg benn paa muy wax naan kii sunu mu naan booy bi yow nan ngay waajalee tabaski bi mu ne ko gis nga tabaski nu mu la fekkee rek noonu nga koy waajalee da nga ciy def loo xamante ne si da nga koo mën mais man papa man ni may waajalee tabaski bi instant yi maa ngi koy waajal goo xamante ne si comme noonu la jullit di waajalee tabaski sànq maa ngi dégg Ndamba mu naan ay sànq maa ngi dégg mu naan ay tànni beer yu kenn xamul waaw ba tey bu la neex nga wax la mais man ñii nii ñi ma seetaan wala ñi bi toog xam ne ne man du ma dem ko du sabar sekk mi xam ne loo wax bu baax a baax damay dem de man. waaw ba tey waaw moom day dem sabar sekk moom mu wax non sekk day dem sabar waaw ba tey sekk day dem sabar mais bokkul xam nga dem sabar non déglu ma xam nga dem sabar nekkul nga boo demee sabar góor nga boo demul sabar góor nga kon waaw weddi ñu loolu kii dafa neex quoi barki rasulullah kii waaw léegi papa joxoon ma joxal sekk micro bi yow nan ngay waajalee sa tabaski yow. waaw di siyaaraat bu baax waa Al Amine gis nga problème bi affaire bi àdduna comme ni ma ko yaasee bu doon waxee sànq man àdduna nu mu ñëwee rek noonu lay ànd ak moom. bilaay fi mu nekk nii dem tànn bee rek yooyu day xaar quoi mais nag si kattanu suñu borom man mii di wax ak yow bon comme ni ma koy waxee chaque jour xëy na ñi ngi def safaan de peut-être nag laa wax mais. wax dëgg yàlla pareel nañu suñu yaay xar ba pare teg ko ne comprendre nga lu ma wax. man de xam naa si dara moom samay rakk bu ñu lu leer am sama gel du am man. mais dina am rek gel bi dina am. mais su samay rakk pare comprendre mais képp kuy ñëw naan danga may mbaraan ma mbaraan la mu jeex man loolu laay dundee man. mais yow tabaski guddi gi da ngay gàmm da ngay dem gàmm wala fu da ngay dem soirée wala sortie. non damay nelaw ndax téer laa quoi su ma nelawee. lendemain bi moom ñaata RV ma xool sama agenda. bi ma tuddee tur day bëri quoi ay rendez-vous yu dul jeex mais ñii ay naxaate la ñii ay dóor waaw yu dëgg yi dëgg neexul mais nag moom wax dëgg yàlla jigéen ñu léegi sii moom képp ku ci kii ñu def quoi benn dal rek boo dalee moom am lu baax boo dalu nag moom wax dëgg yàlla suñu borom teg la yenn yi waaw bon comme noonu rek la demee quoi beneen sax waaw defe naa ne li ngeen wax leer na ñu leen fàttali yéen moo ko internet ñu ngi fii Al Amine TV waa ñu dalaloon tey ji waa Kër Massar Jaxaay naa leen waxtaan bi daal am na solo naa mais dañoo bëgg dugg ak yéen benn entre parenthèse bu ndaw tabaski wàccaay tabaski marché yi ni ngeen gisee xumbaay bi xale jeunes yi nekk agression bi ak yeneen yoo xam ne tey boo leen doon conseil ñu toog di leen dégg lan nga leen di wax. dëgg la mais man comme foofu li ma fayoo ko wax mooy bon soxna Kumba foofu wax nga wax bu am solo quoi parce que damay gis samay moroom yi nga xamante ni mën naa ñoom li ñu mën comprendre nga lu ma wax ba ñoom damay jël oto dem Kër Massar di jënd ay affaire yu jëm si ñaw yi comprendre mais saa yooyu ñëw da ngay gis ñuy tafu ñuy dóor ñëpp suñuy génération lañ te war mënoo am liggéey benn essence dëgg neexul mais ñun problème bi mooy ñun dóor waar lañ xam préparé dem teral suñuy waajur su tabaski xëy fajar sol yëre bu rafet comme ni ko gars yi waxee dem julli ji ñëw rey xar ñëw lakk incha allah def ba mu baax taal comme ni ko gars yi waxee ñun
loolu lañ gëm quoi benn sens. daal xamu leen këf ay paset ak daw ak. non pas du tout ñun xamuñu loolu quoi. benn sens bëri nañ raj yi bëri nañ mbalak mais wax dëgg yàlla dóor waar lañ xam sol lu rafet wax lu baax. déggal askan wi ñun loolu lañ xam quoi benn sens soxna ko. dëgg neexul waaw nga baas papa mu wax si loolu moom jeunes yi. waaw comme jeune beeg comme jeunes yi wàllum sàcc yeeg yooyu noonu ndeysaan xam nga xale yu góor yi événement bi këf rek. xam nga góor ñi ñu leen yéen góor yi faible yi nag laa wax de genre ndaama yi ñoo leen sonal ndeysaan di leen sàccloo ay pirig ñu dem si marché yi ñu leen di foral depuis kenn xamul genre gii ñoo leen sonal genre ndaambaaw gii ñoo leen sonal mais loolu nag ñoom tamit ma leen di conseillé quoi sàcc moment du xam ne nekkul loo xam ne liggéey la quoi ku koy def tamit nga bàyyi quoi xam ne tabaski bi nii nit événement bi da si raw ci la ñu gën a rax tabaski benn jour la comme ni ko gars yi waxee loo ciy def defal loo mën xam ne day passé bu jàllee nga nekk ci leneen quoi man papa noonu laay tabaskee quoi sérieusement pour dire vrai ma bañ leen a fen quoi man noonu laay tabaskee du ma ci def lu ma mënul du ma si leb loo xam ne moo loolu noonu li moo fekkee noonu laa koy passé te yàlla dogal na suñu borom bu ñuy suturaal quoi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax waaw ok Nambaaw jëla micro bi yéen moom xam naa yéen rek la ñuy sàcc moom xale yu góor yi ngeen dem defar ba mbaa gàddu seen mbuus mu baax ñu këf lépp waaw loolu dëgg la mais yéen ñoom it dañuy sàcc waaw si marché yi ñooñu conseil rek nga conseil leen juste man daal li may conseil góor ñi daal dem marché di sàcc ak jigéen ñi pour man loolu moom sàcc amul benn sens maçon baa ngi fi ku si mel gis nga man Masek tëyër la papa mi bu amul liggéey mu ne dem si Masek na ko damaa bëgg liggéey jàppale sama Masek mun na koo dimbali ba papa moom dina dem baraw Masek pour man sàcc amul sens góor daal mun ngaa def leneen loo xamante ne du sàcc daal en tout temps def na ma sàcc ma toog de moom yow papa yi dimbali ba barki dem ma ñaan nga toog sama Masek nga ma sama jaam maman Seynabou moom xam naa moom conseil bu waxee rek xale yi dégg ko foofu maa ngi ñaanal xale boo xamante ne daal moom yàlla dafa xiir mu dugg si marché yi di sàcc yal na ko yàlla soppi jigéen tamit bu ko yàlla xiiree moom xiire ko si lu baax mu dem si ay marché di sàcc ay tissu man daal pour man li ma leen di wax rek bu ko liggéey daal boo man daal dim naan am sa soxla lamb sa poos faj ko dara daax ko man daal loolu laay diggal xale jigéen ngay dem si ay marché léegi marché dafa am caméra de defe naa xale jigéen ñi am na ñu koy def nag xamuñu ko dem si marché bi xat pourtant yaa ngi sàcc keneen nag boote place ba di la xool borom kant bi du la gis keneen moo lay gis parce que ñoom dañoo déggoo te dem si marché di sàcc daal yaa tàgge sa bopp waaw nit ki moom boo weeroo sa bopp boo weerloo sa bopp daal yaa weer sa bopp parce que yaa ko def boo toogoon seen kër doo sàcc waaw yal na yàlla sotti daal man daal loolu laa am na pause maman Seynabou kàddu yi amati na solo comme niñ la koy waxee rek lii lañ si bëggoon ñuy wax rek xale yi mën a déglu mën a jàng film moom li nga fi wax yëpp tarkaal la ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaye ginnaaw bañ la jaajëfalee ba pare dañuy bàyyi suñu invité yi ñu tàggatoo daal ku ne xam ne ne émission bi jaar na yoon tax xam naa ne am na loo xam ne ñu ngi siy jàng balaa ñuy sore ñu jox Masek mu tàggatoo ak waa Al Amine TV. waaw di dégg waat bu baax comme ni ma ko waxee woon waa Al Amine TV bon ñu ngi leen di suivre bu baax di rafetlu daal seen teewaay fii di wax ni kontaan nañu trop bon bu ngeen gisee ñu doon waxee noonu sax bon amaana ni meluñu noonu quoi mais peut-être dañ doon yeete rek moo ci taxoon a jóg tamit xam nga boo déggee ñu waxee noonu xam nga nekkul ñun noonu lañ mel quoi mais dañ doon wax pour ndaw ñi ni ñu ak xam nga jamono bi fi ñu toll man mii di wax ak yéen bon atelier bees laa ubbi nii fi mu nekk nii te semaine bii la mais xam nga rek yéen ay borom baax ngeen surtout yow Coumba Dieye xam nga bàyyi lépp maa leen di béggewaat di leen siyaar baax di wax ne nag lu fi dëng rek nañ jàpp ni man la lu fi rafet rek ñu xam ni tamit suñu borom te xam ni jàngale rek moo ci taxoon jug waa di shout out di béggee bu baax Papa Faye yow Coumba Dieye yow maa lay siyaar suñu yaay di baax yi dëgg yàlla li ñuy wax dégg nañ ko Ndambaaw boo gisee mooy wax ak moom it moom ku baax la dama koy sànni xeer nii rek mais ku baax la sama jigéen la waa di siyaar bu baax suñu caméraman yi ñu Seydou ñoom soxna ñu fi nekk waa di leen bégg bu baax di wax ni kontaan nañ trop ñun waa Jaxaay quoi beneen waa toujours comme ni ma koy waxee ngeen ñaanal Al Amine TV te Al Amine TV mi yàlla na law ba faw ba rawati FM amin waaye njox papa mu tàggatoo waaw li may tàggatoo daal mooy que ni di gërëm waa Al Amine TV bu baax a baax di leen wax ni seen liggéey rafet na daal ñoom ñëpp maa leen di bëggee di leen incha allah di ñëwaat rek comme li ñu doon wax sànq rek xam ne nii la demee quoi waxtaan jotaayu ndaw la foog ñuy waxtaan yaa ma gën a xam ku nekk génne say point de vue mais affaire bi neex na daal yaa ma gën a xam di bëggee sama jigéen solal naa ko loolu Ndambaaw di nuyu suñu yaay Seynabou ak Coumba Dieye mi di président émission ak ñoom Masek ak sama gars yëpp borom cameraman ak ñoom sër yëpp maa leen di siyaar
comme daama sax li muy yàq sama der man bonuma quoi du ma góor wax dafa bon damay jàng alxuraan. non émission la day safar rek day safar. jàngal na ma alxuraan quoi. moom sama oustaz la woon ndeysaan. kon xam ngeen man nekkuma comme boo yoo xamante ni si mooy loolu quoi. benn instant yaa ngi gën a xam sama oustaz la woon dégg nga. dëgg la am nga jaaraama jaajëfal nañ la Nambaaw nga nuyoo daal di tàggatoo. mbokku téléspectateur Al Amine TV waaw. maa ngi tàggoo daal maa ngi tàggoo di nuyu ñëpp di leen xam ne daal li ñu fi wax ni pour xale yu jigéen mën a changer te xam ne daal àdduna daal jarul lii ay tabaski sëba du dara danga koy takk nii rek boo paree semi sànni jarul ngay jaay sa ngor tabaski bi benn fan la kese man ay fan moom dafa ma saara yaay ndee ndax du dara waaw di leen gërëm daal di wax na ma sekk sama mag ju baax ji lu ma sol yaak lu ma sol daal yaaka ñëw baat unité bi papa sama mag ju baax ji maa ngi lay nuyu te nga dindi loolu mas Kimba Dieye sama mag sama xarit sama doomu nday Seydi sama jàngkat baat unité bi yow si kanam dangay avancé sama yaay ju baax ji maa ngi lay gëm yow moom ndeysaan yaayu xale yëpp la maman ñu nga tàggatoo ma Seynabou waaw soxna Kimba Dieye man kontaan naa parce que bi nga ko waxee jaaxle woon naa trop mais ndax man kenn xamee ma ay wax doomu géwél laa mais feeñ sax si man parce que xamu la man liggéey laa waaw man liggéey laa mais boo gisee mu tëj sama cantine danga maa bëgg baax sa yaay bëgg ma loolu la waral nga wax ma bu tëj sama cantine dëgg la waaw waaye nag sa liggéey bi ngay liggéey yal na la si yàlla jàppale nga am su lu kawe sa njool di ñaanal ma seet cantine am bu bees mu am yal na ko si yàlla defal lu kawe njortam daal taw féexe daal waaw dinañ ñëw nga ñawal ñu incha allah rek